alhamdulillahi wahdahu wa salatu wa salaamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddini wa radiyallahu an saykhina ahmadul qadim wa ala qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu ñu ngi sant yàlla di julli ci njool Makka di feddali suñu kóoluteef ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ñaan yàlla Cheikh Sidil Mokhtar yàgg fi lool mook mbooleem ñi mu jaboote ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg ñu ngi ziyaara tey ñaanal yàlla Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad sama borom yàggal taxawaayam wéral ko bëgg ma ko yéeneem yàlla kattanal ko ba mu yeggalee ko nu kawe njortam bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziyaara bu baax mbooleem ñi ci plateau bi ci njiitul ñi nga xam ne ñooy njabootug Seyxuna Ahmadul Xadim ci njiitul Serigne Saalihu Mbacké mook sëñ Mahmoudan ak mbooleem seen bokk yi di ziyaara sëñ Maxtar Mbacké bu baax moom Serigne Mamor Massamba waaye ziyaara Baye Cheikh Balla di ko jox ziyaaru Alhaaji Mbacké yi sunu wayjur di ziyaara borom xam-xam yi yëkkati seen kàddu tàmbalee ko ci sëñ Abdoul Ahad Jaxate mook ñaari sëñ Abdoul Ahad yi ak Serigne Khadim mi nga xam ni mooy Serigne waaye sëñ Abdoulaye Diop Bichri nuy bëgg bu baax di ziyaara Serigne Cheikhouna Lo sunub Serigne di wax ni kàddu yi fi jóg sëñ Hamidoun yaag sëñ Massamba yéen ñi présentateurs yi maa ngi leen di ziyaara bu baax kàddu yi fi jóg lu bari da ci feeñ ndax ñi tàmbali kàddu gi dégg nga fi nu waxee ci Cheikh Abdoulaye ci bokk ak ni ko yàlla waajale Serigne Touba nag damay wax ni léppam da koo préparé dëgg la kenn ku nekk kook Serigne Touba ak lii la Serigne Touba liggéeyloo fi mu toll Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy Serigne Touba njàmbaarte gi mu def mëseesu koo gis Cheikh Mouhamadou Fadilou bi mu ñëwee rassemblé bi mu doon rassemblé kenn mësu koo gis ku ne ak sa façon bi la Sëñ Touba liggéey loolu Sëñ Touba moo préparé noonu addunaam Sëñ Touba mooy ku noppi ku pare mooy Cheikh Ahmadou Bamba kennam ku ne waajal na la waajtaay woo xamante si nii soo ñëwee rek ñu xam ni lii la bëggoon ci yow ba ci ñi ko jotu la doon ci ay sëtëki doom ñu jotu la toog ci xilaafaam Cheikh Abdoul Ahad sëñ bi wax na ko léegi mu ngi nettali ba yeggoon ci wàcc liggéeyu sëriñ bi ci digganteem ak sëñ Abdoulaye Jaxate moomu nga xam ni sëñ Tuubaa waxoon ni boo bindee te gestuwoo ko danaa la gunge ba Touba mu amee noonu waaye gunge gi sëñ Tuubaa ko wax ni maa ngi ñëw mooy li ma la wax ni sëñ Tuubaa mooy waajal kennam ku mu mën a doon sëñ Tuubaa moo wax Cheikh Abdoulaye maa ngi ñëw Cheikh Mamadou Moustapha al Karim daa ñëw ba dala mu dëpp bàyyi ku ñuy wax Mahmoudan Tandiqiyu ak Cheikh Mamadou Basir ak sëñ Balla Coro bokk nañ ci ñu gën a siiw ci ñu indi sëriñ bi waaye daa am ñu sëñ bi bindoon ni nanu leen ko wax ñu fekke si ko loolu suñ dénkoon Cheikh Mamadou Moustapha al Karim tudd ci woon Cheikh Abdoulaye nag waaye moom sëñ Touba moo wax Cheikh Abdoulaye ñëw na ndax sëñ Abdoulaye Jaxate wax nañ ni moom moo nettali ni sëñ Abdoulaye dani ko ku baax ki ñibbisi na ci dëkk bi ci guddi gi te ñoom ñaar ñoo bokk nekk ci kees gi ne ko Cheikh Amadou Bamba ñibbisi na ci dëkk bi sëñ Abdoulaye wax na ni ma tontoo ko noo xam ni wax ji c'est incroyable pour gëm ko moo tax ma tontoo ko noona nee na as ndiir dajatuma ko mu ni meng ndekete fekk jëna dencub sëñ Touba ba moom sëñ Abdoulaye te sëñ bi wax na wala 14 la Cheikh Abdoulaye feeñ 14 27 13 ans la am di door a wattu alxuraan ba bind ko ndax wattoog mokkal bokkul Sëñ Tuubaa boo ko mësaan a wax diw borom alxuraan la danaan la ana nu mu def ak moom ci tari ko te du ko xool nga ni ko dana ko tari ba mu yàgg ba mu àgg te du ko xool mu ni la mokkal na ana nu mu def ak moom ci bind ko nga ni ko dana ko bind ba mu yegg te du ko gestu mu ni la wattu na